si dëkk Afrique yi te moom nekkoon doon liggéey si état bi waaye état bi demoon ba génne ko dàq ko waaye mu dem créer parti politique am moom ak ñi mu ko àndaloon waaye xale boobu ñu leen wax nekk ku bëgg réewam nekk itam ku gëm réewam si ay discours am dem na ba convaincre ñi nga xam ne ñoo di waa réew moom nga xamante ni saa yu daan def waxtaan wala muy def live wala mu wote sax conférence de presse day fees dell waaye xale boobu ñu leen wax ne dafa bëggoon réewam te nekk koo xamante ni réewam dem na ba mujj koo bëgg ndax ay waxam ak ay kàddoom dem na ba convaincre leen mu am benn bis boo xamante ni woote woon na benn waxtaan bu mag si biir dëkk boobu te nekk si dëkk Afrique yi daanaka mën nañu wax ne nit ñi ko wuyu si woon ñëpp ñu bëri daanañ siiwal sax si ay xibaar nekkookee ñu ko wuyu si woon ñëpp nekkuñ ay nit am na daal ay jinne yu su bokkoon mu nekk nit ñu bëri lool waaye fees fe dell muy wax waaye di yëkkati ay kàddu ba yoo xam ne sax moom dem na ba yegg si jeexalu kaayam waaye jamono boobu ñu bëree bëri daan fa jooy ndax bëgg bi nga xamante ni bëggoon nañ xale boobu ñu dem ba jëmu jamono élection yi di bëgg a jub si waaye mu ngi jànkuwanteel ay coono yu métti police daan ko indil ay problème yu nekk waaye taxul mu dellu ginnaaw benn yoon xale boobu ñu leen wax ba mu demee ba benn instant nag policiers yi mujj nañ ko indil benn problème bu xaw a ndaw waaye jàpp na ko si rek ba mujj ko dugal kaso bañ ko yóbbee kaso nag taxul ñi ko bëggoon teewul tey nañ ko gën a bëgg waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si réseaux sociaux yi sax teewul ne tey lañ ko gën a bëgg ba tax na jamono boobu képp koo xamante ni daana def ay vidéo lu jëm si wàllu actualité bu bindul si moom rek daanaka mën nañu wax ne xibaaram du yomb mu jaar xale boobu ñu leen wax ne nekk nañ si kaso gi ba xaw fa yàgg lool waaye taxul ne terewul benn yoon débat yoo gis mu yëm si débat politique kenn mënu ko see génne xale boobu mu nekk koo xamante ni si biir réew moom la juddoo waaye dëkkoon si biir réew moom nekkoon koo xamante ni ku bëggoon réewam la am ñu si bëree bëri ñoo xamante ni dañoo nekkoon si politiciens yi am ñoo xamante ni sax nekku joon politiciens yi doon woote ne dañ kaa bëggoon waaye alors que bëgguñ ko woon politiciens yi nga xamante ni ñoo doon woote ne dañ ko bëgg bañ demee ba nga xamante ni ñu ngi koy tëj wala commencé nañ ko indil problème gisoo ñu bëree bëri ñu ñëw di ko dimbale ñu ko doon dimbale daal daan ko jàppale daan wax si moom saa su nekk tuuti lañ woon si population boobu waaye xale boobu ñu leen wax ne dafa gëmoon réewam bëggoon réewam te nekkoon réew boobu nekk si biir réewu Afrique yi nga xamante ni tubaab bi colonisé woon nañ leen ci seen jamonoy maam waaye xale boobu ñi leen wax ne moom moo nekk ku gëm réewam te jàpp nañ ni population boobu ñoom ñoo waxoon ne moom mooy nekk seen 5e président bu ko nekkul itam képp ku mu wax mu nekk 5e président bi moom la ñuy jox boobu la réew jamono bi nga xamante ni tëj nañ ko am ñu bëree bëri daan génn sur réseaux sociaux yi di wane ne moom lañ àndal waaye xale boobu nekk ñu bëree bëri daan nañ bootu si ginnaawam ngir rek ëllëg ñu mën a fakastal ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg kooku xale boobu te nekkoon fonctionnaire si dëkk boobu le xale boobu ñu leen di wax ne moom moo nekk si dëkk boobu si dëkk Afrique yi moom de bañ ko tëjee teewul ne benn yoon am na dossier boo xamante ni sax bañ koy àtte bañ demee di ko yeggee xibaar bi ne ko daal dossier bi gars yi mujj ñu la jox dëgg ay avocat am bañ yegsee si moom dafa mujjee reetaan neen daal mbir mi yëpp mbiru yàlla la mu nekkoon koo xamante ni politiciens yu bëree bëri mujj woon nañ jaaxle si moom ndax gëm yàlla gu mu yore ak doole bu mu yore ak li nga xamante ni moo di patience ak passion bi mu amee woon xale boobu ñi leen wax ne mu bëree bëri ñoo xamante ni sax amoon nañ ay sëriñ yoo xamante ni ñoom leen gëmoon donte ne wedduñu leen sax waaye bañ demee ba jëmu jamono am na ñu bëri yëkkati woon seen kàddu su boobee jamono doon wax ne xale boobu de moom moo leen gënal seen sëriñ am ñu wax ne sax seen waajur xale boobu moo leen ko gënal xale boobu ñu leen wax ne si jamono bi nga xamante ni doon nañ ko tuumaal si affaire jigéen ak yu ni mel ñu topp si ba sonn mënuñ si am dëgg am na benn waajur bu jigéen bu génnoon si jamono boobu ne xale bii de ñiy tuumaal bëgg bi ñu ko bëgg waral na sax bu ko fekkoon ci kaw doomam du tax benn yoon mu bañ ko waaye tey la koy gën a bëgg xale boobu ñi leen wax ne moom moo war a fal président 5e président ci réew moomu wala sax moom mu falu ñu bëree bëri daan génn ne bu yebaloon benn ginaar sax ñu
fal ginaar ba moo leen gënal ñu falaat ñoo xamante ni ànduñoo ak moom. waaye jamono boobu ñoo xam ne seen réew boobu seen élection yooyu war a fal juróomeelu président si réew moomu ñu bëree bëri si jamono boobu dañoo gëmloo woon ne ñi nga xamante ni ñoo di population bi ñoom ay sëriñ lañ yoo xamante ni yàlla da leen di wan lu ñëwagul. ñu bëree bëri doon génn di wax ci candidat boobu nga xamante ni ñu bëree bëri jàppoon nañu sax moom war a nekk 5e président bi. bañ demee nag ba gàllankoor ko avant ñu koy gàllankoor ñu bëree bëri te doon wane ne ay sëriñ leen am na ñu génnoon ne dina bokk, am ñu wax ne mooy nekk 5e président, am ñu waatoon ci yàlla ne xale boobu de te nekk koo xamante ni réew mi dañ ko bëgg lool lu tax mu nekk président ci at moomu de. waaye xale boobu ñu leen wax ne ci dëkk Afrique yi la dëkkoon, nekkoon koo xamante ni ku nit ñi bëggoon la, waaye jamono boobu ñu bëree bëri daan nañ wane sax ñoom dañ ko bëgg ba tax na daan nañ am ay abonné yu bëree bëri wala ay nit ñu bëree bëri ñu leen bëgg ci internet bi. xale boobu ñu leen wax ne jàppoon nañ ne moom war a nekk 5e président bi, moom de nekkoon na koo xamante ni képp koo xamante ni daan nga tuddee sa bopp Pathé bu Demba daal day tax réew moomu bëgg la bu baax a baax. maanaam boo jëlee sa tur wala sa sant boole si turam tuddee ko sa bopp ci internet bi da nga bëri ay abonné loolu. waaye xale boobu ñu leen wax ne réew moom dañuy benn yoon di gëm ne moom moo war a nekk seen 5e président. nekk réew boo xamante ni seen jamonoy maam tubaab bi colonisé woon nañu, waaye daan fexal képp koo xamante ni daan nga bëgg boobule réew boobu nekk ci dëkk Afrique yi. mu am benn waay boo xamante ni ci seen jamonoy maam moom sax meloon na comme xale bii ñu leen di wax ci mujjanteelu jamono ci réew boobu de. gëmoon réewam waaye wane ne daal réew mi dinañ ko jëlee ci caaxaan ak ger ak sàcc alalu nguur gi, waaye ñi tekk ci yoon. waaye dañ ko mujjee fexeel ba rey ko, te kookee de dem na sax ba histoire am daanaka ñu bëree bëri ñu ngi koy fàttaliku ci boobee jamono. buñ gisee sonal bi nga xamante ni ñu ngi koy sonal seen xale bii nga xamante ni réew mi dañoo gëm ne daal moo war a nekk seen 5e président, ci kooku rek la ñuy xalaat. waaye waajur yu bëree bëri daan ko ñaanal, jàpp ne daal réew mi war nañ ko mën a rey wala sax ñu sonal ko. loolu daal taxoon ñu tiit ci bu baax a baax, daan ko ñaanal saa su nekk. waaye xale boobu ñu leen di wax ne daal réew moom dañu ñu benn yoon ne daal moom rek moom mooy nekk 5e président bi. kon yéemale foofu épisode 3 bi ba épisode 4e bi ñu xool ba xam xale bi moo koy nekk wala du ko nekk. kon bu leen fàtte abonné ci chaîne bi di Nour Production Islam ca kanam, bu leen fàtte commentaire waaye di partager vidéo yi. jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nour Production. Nour Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof, ay dessin animé, ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nour Production Islam ca kanam.